magistrat yi gis naa démb bu seen président naan day def interview di wax ay wax man Ousmane Sonko dinaa continuer citer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon mu tudd ko ndax du ngeen yàlla du ngeen yonent nit ngeen comme ñëpp dëkk ak nit ñi askan wi mooy di fay salaire da ngeen nekk seen bulle foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi yéen magistrat mais nit ngeen bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg loi ne lii la ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax pourquoi du magistrat yépp nag mais magistrat bu fi deful naka su dul noonu ñu wax ko man maa tudd Serigne Bassirou Gueye man maa tudd Maham Diallo man maa tudd procureur bi dem taay nu mu tudd sax may wax mu naan il faut du courage xam ma lan ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di technique loo ko warul teg bu xat weesuwul noonu Amady Diouf man maa ko wax les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat te dañ leen yàgg indexé nag ku fi def lu dul noonu ñu indexé la ku ko bëggul na nga tegu ci yoon def yoon ndax kenn ëppalewul Sénégal fii kenn ëppalewu fi sa morom da ngeen di def loo xam ne seeni mbokk magistrat yëpp nee nañu lii du yoon avocat yëpp nee nañu lii du yoon professeur d'université yëpp nee nañu lii du yoon ngeen topp bëgg Macky Sall bëgg a lor nit ñi ba pare ne kenn di leen indexé Sénégal dafa di réewu jàmm rek de mais su doon yeneen réew yi nit ñi réglé woon nañ ko neneen bu yàgg saa su fi réew mi tàkkee ay magistrat ko taal ci décision bu ñu jël te waruñu ko woon jël même rapport Union européenne bi ci élection wax na ko li xew 2022 ba ay bakkan rot ci su magistrat yi defoon seen liggéey bakkan du ci rot ñoom ñooy ñan xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo foondoo di lekkandoo defandoo lépp ñu bëgg a teg seen bopp lu kenn xamul parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi duñu ko nangu nag te bu ngeen bokkee ci xeex duñu ànd xeex ak yéen bu ngeen jëlee parti di politique ñu face à face ak yéen xeex ak yéen parce que moom leen réew mi foofu la Sénégal toll ku bëgg a jàmm da ngay jàmmal ña ca des jàmm mënul nekk à sens unique bis bu ne ñu jàpp nit bu deful dara benn waaye koy jàpp dóor ko mandat dépôt dem toog këram moom ak njabootam di naan ataayam di lekk ceebu jënam loolu fan lañ ko teg loolu ban rapport la am ak magistrature il faut que ça s'arrête ñun ragaluñu leen de te xam ngeen di ragaluñu leen faalewuñu leen suñu respecté institution bi la ñu respecté mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre bu ngeen ko deful ñu wax ko te ci réew mi ngeen dëkk ni ñun ñëpp di féliciter di encourager tous les magistrats qui résistent encore ndax bëri na dernier mouvement bi tous les magistrats qui disent non ñoom lañ jël yóbbu sànni fu sore dem jël ñoo xam ne ñëpp xam nañ seen jaar-jaar ci magistrature yi ñii ñu yóbbu leen cour d'appel pour que décision bu amee en première instance ñoom ñu mun ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mun a am li ñu bëgg parce que ñi fa newoon duñ ko nangu mais loo xam ne dafa ne fang Sénégal yëpp a ngi koy gis magistrat nag ngeen jéggaloo ci kàddu waaye magistrat bu fi dof la Macky Sall day dem de jeex na 11 mois moo ko fi dese su dee 500 000 li ñuy yokk ci seen salaire moo tax ngeen di jël ay décisions yoo xam ne tegul fenn dama jàpp ni jaru ko te ngeen moytu di lor nit ñi ndax ñi ngeen di lor dañoo am njaboot ni yéen te seen njaboot moo ëpp seen njaboot ñoom ndax dañoo am njaboot ci deret waaye am ay millions voire des milliers voire des millions de personnes yu ànd ak ñoom yow nga tëju sa bureau taal sa clim ne kii dinaa ko tere nekk candidat kii dinaa jël décision bi ba pare foog ni dañ toog di la seetaan du fi am de ma teel leen ko wax du fi am ñi may mujjee nag mooy les forces de l'ordre Macky Sall jarul yenn yi yéen ñëpp sénégalais ngeen koo ci gis mu sol tenue taxaw fii ngoon da ngay dem gis ko li def stop nga dugal ko doo xam ne sax ni waaj la nga yóbbaale ko mu ne la man de policier la wala gendarme la réew mi ñoo ko bokk
d'accord da ngeen def seen liggéey, d'accord vous appliquez des ordres, mais que personne ne vous transforme en assassin. Vous n'êtes pas des assassins. Maintien de l'ordre lañ leen sant waaye du tirer ci ay nit di leen rey bu leen ko nangu dara jaru ko ci àdduna, surtout ñi leen koy def loolu ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Yéen seen salaire 90 000 francs ñu dagg leen ci 20 000 francs ne c'est pour la popote nga ñibbeeg 70 000 francs ñu teg la ci àll bi naan la dóoral sa frère, dóoral sa sœur, dóoral sa baay. bu leen ko nangu. Macky Sall jaru ko, ñi mu ànd ak jaruñu ko. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum.